asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk bi maa ngi lay ziyaare bu baax a baax nuyu di la wax ne lii ma la yónnee nag muy photo bi ma la yónnee mbooloo mi nga xam ñoo doon saytu photo yi doon ko toppatoo ba jëndoon ko fële ci France ñu leen di wooyee trois ci njiital sëñ Cherif Mbacke dañoo am yéene nag tabax benn musée boo xamante ni dañ fay def barkeelu sëñ bi ak photo yi maanaam lépp luy barkeelu lépp luy patrimoine sëñ bi rek ku faa bëgg a def ba sëñ Mountakha joxe na ci ndigal joxe barab bi ñu koy def fële ci université bi léegi nag ñu jàpp nag le 6 muy semaine boo xamante ni semaine Cheikh Ahmadou Bamba lañ koy tuddee semaine du patrimoine de Cheikh Ahmadou Bamba muy li ko tàmbalee le 2 ba le 5 dañoo bëgg a def benn exposé fële ci musée des civilisations des Noirs bi nekk Dakar daañu fa exposé photo yi ak ay barkeelu yoo xamante ne ni ci bagage yi sëñ bi la bokk ngir murid yëpp ñëw fa visité ko daañu fa def it ay prestation de kuréel xasida le 6 nag incha allah la ñuy def journée de collecteur bi fële ca King Fahd Palace génne photo yi lancé ko su ko defee commencé koo jaay li ciy jóge nag moom la ñuy tàmbalee miisa ba incha allah xam naa nag commencé bi yëgle bi moo nekk nii waaye dañ ko gën a yaatal ci ay plateau ci ay émission télé ak ci lépp rek ñuy sàkku ne képp ku jot photo bi nga yaatal ko bu baax ñu ngi ciy woo it murid yëpp ak taalibe yëpp di nga jaajëfal baax di jégglu itam jërëjëf